bisimila ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay yi def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay yi tey na mercredi 8 novembre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di coowal course hippique bu Sénégal dara génn ci daal coowal hippique bu Sénégal en tout cas li nga xam ne moom moo ci gën a wér daal gis nañ ne daal hippodrome yi nga xam ne moom moo nekkoon ci réew mi hippodrome yi daal daanaka li ci ëpp faagaagalu nañ ba jeex tàkk ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ci des def ñoom ñoo ci jete des am na loo xam ne mi ngi leen di yoot mooy daal dawalum at ma ca toftal doo dawalu gis nañ ko ci at yi nga xam ne moom lañ jënd yëpp gis nañ ni hippodrome ba ci njëkk di hippodrome bu Daara Jolof gis nañ ñaari at yi dawalul gis nañ bu Mbàkke Bawal at yi ñu génn yëpp moom gisuñu bu dawal benn yoon te daan dawal ay course yu neex beneen course ba nga xam ne moom moo ci toftalu du course Louga loo kër mbal gu balla ñaan gis nañ ne at mi ñu génn moom it dawalul beneen course ba nga xam ne moom moo ci nekk di course Tivaouane moom it gis nañ ne dawal na waaye benn course la dawal ñu bëgg koo dolliwaat ñu daal def lànk kandaare ndax dawal bi méttiwul si ñoom ak CNG pression bi mu leen teg ndax doonul métti ci moom ndax xaalis bi nañ leen ko war a joxe ndax joxe nañ leen ko looloo tax ñu daal di lànk kandaare course hippodrome bu Ndar moom gental na boobu course kenn waxatu ko dawalutul benn yoon kenn dugg tudd ko sax ci programme course hippique bu Sénégal ndax danañ dawalati mukk ci àdduna ak kan mooy taxawu course boobu bañ mën a dawalaat loolu daal la kenn yaakaarul benn yoon waaye course hippique bu Louga moom gis nañ ne moom mi ngi en cours de route bu fekkante ne bii na ñi nga xam ne ñoom ñoo ko ŋànk teel a date teel a jàpp fi nga xam ne moom lañ bëgg a dawal war nañoo mën a dawalaat ay course yoo xam ne course yu neex a neex waaye nañ góorgóorlu ba bañ a pousse bi mujj seeni loxo daal di réer li nga xam ne nag moom moo ci gën a fës daal moom daal gis nañ ne daal course hippique bu Sénégal daal li ci dëng daal bari na yàqu-yàqu bi bari na gis nañ ne course bi daal vraiment daal xool nañ ba xool ba ci biir bi la course bi daal sooxe dëgg la def sooxe gi ñu ngi njëkk ci rawal grand prix chef de l'état ba fi ñu toll kenn mënagul a fay wenn wu fas lii daal moo jaaxal ñëpp mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci course hippique bu Sénégal daal jaaxal na leen bàgg ci lool kenn du ñi nga xam ne ñoom ñoo di propriétaire saaku ngoo ñaari junni moom lañ jënd ci loolu ren bi nga xam ne moom la ñu nekk ba minute bi tawee ba fii nga xam ne ci la ñuy jéqee jëree gerte yi ci la saaku ngooñ mi commencé wàññeekuwaat ndànk daal dem ci 7000 ba 7500 en tout cas ñoom kenn gënu leen a jàmbaar kilo dugub ñu ko doon jënd ci 450 kenn déggul ñu ne wuyaay wala ñu wonk ba kenn dégg ko ay gor pire leen jàmbaar dëgg lañ li tax ñu def loola xanaa dañoo yaakaar ne ëllëg course hippique bu Sénégal mën naa soppeeku ba tegewaat ci yeneen loxo wala mu jóg ci loxo yi nga xam ne moom la ñu nekk doxewaat beneen anam bu bokkul ak bii mu doxee en tout cas moom nii muy doxee bu fekkante ne moom lay continuer moom borom salaire yi mu xalaat cee dugg gone yu ndaw yi nga xam ne ay jóg-jógal lañ ci xale yu ndaw di door a am passation de service ñenn ñi nga xam ne ñu ngi leen di door a name ci seen place yi commencé leen a fay salaire ñoom ñooñu daal xalaat dugg ci benn yoon ndax nee nañ buñ ci duggee li nga xam ne moom moo toll ak seen salaire jàngalekat yu ndaw yi dañ ko ciy jël def ko mu jeex tàkk te du leen satisfaire dara te xalaatuñ ko bàyyi seenu njaboot jël li ñu am jox ko fas yi ndax loolu kenn comme doon ci yow da nga ko def am déet loolu daal moo di laaji bis bi fii la ñu yemandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar